Assalamualaikum warahmatullah. Man la Mamoudou Ibra Kane njiitu mouvement citoyen demain c'est maintenant mooy wax ak yéen waa Sénégal di leen nuyu di leen ziar di leen wax déwénati di leen baal ax di leen baalu ax di wax ak yéen ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew muy président Macky Sall war na ko yëkkati tey ci ngoon altine méngoog ñetti fan ci weeru juillet mu war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci lu ñuy woowee mandat yi nga xamante ni président de la république ci Sénégal diir bi ñu la may te mënul weesu ñaari mandat mu war cee yéey yàbbi war ci jindi nit ñu ngi koy wax gor ca wax ja président de la république gor ca wax ja ndax wax ji danga ko njëkk a bind ko ci charte réew mi bind ko ci sa téere nga wax ko fukki yoon téeméeri yoon fii ci Sénégal ak bitim réew nga méngale ko julli korité moo tax yéen kilifa diine yi yéen imaam yi ak ulema yi yéen ñi gëm ndax fii ci Sénégal ay nit ñu gëm yàlla lañ yéen laay waxal ci kàddu yooyu ni mu diisee julli nuñ ko respecté ndax suñu borom moo ñu ko sant te saa yi ñu julli ñu sellal jaakaarloog suñu borom njiitu réew mi nañu julli ñaari rakka la bu njëkk bi juróomi ñaari kàbbar bu mujj bi juróomi kàbbar kàbbaru jóg bi bokku ca maanaam julli korité bu ñaari rakkaa yi mate imaam bi war a sëlmal bu sëlmalul ñu ne ko subhanallah kon nag yow mi njiitu réew sa kaddu nekk kaddu bu diis kaddu boo xamante ni danga koo bind ñaari yoon ci sartu réew ak ci sa téere sàmmoonte ak sa kaddu gor ca wax ja nga wax sénégalais yi fii laay yem ci ñaari ñetteel mënul am ngeen tànn seen candidat ci seen parti walla seen coalition mu jaakaarloog yeneen candidat ay sénégalais góor ak jigéen yu gore sénégalais yi tànn ci ay élection yu leer a leer bu soobee yàlla 25 février 2024 bii di ñëw mbir mi kat yéen kilifa diine yi kilifa aada yi yéen sénégalais yi góor ak jigéen mag ak ndaw yéen communauté internationale mbir mii du diggante président Macky Sall ak kujje politique bi déedéet digganteem la askan wi xam naa ni sax ci biir nguur bi am na ay nit yu gore duñu nangu ñenn yi dañu xam valeuru kàddu ñuy woowee parole donnée donc nag jàmm réew mi dalu réew mi mi ngi ci sa kàddu mi ngi ci sa ndodd monsieur le président de la république sa monteel sa kàddu menaces yi jaru ko parce que kàddu yi ngay yëkkati keroog bi ngay jaakaarloog maire yu bokk ci sa parti kàddu fitna ba ko baaxul bu amee ku war a sàmm jàmm ak dal yow mii la monsieur le président de la république sàmmoonteel ak sa kàddu te menaces yi ñuy teg ci sa kaw nga fël ko fële ndax bu ay nit taxawee ne njiitu réew par la force nga doon candidat boo ko nekkul dañ lay porter plainte loolu lu mu doon lum la jaral nag jaral nañu
boo wootee jàmm ñu fekk la ci jàmm boo wootee safaan wa ñu won la ni Sénégal du demee noonu sàmmonteel ak sa kàddu loolu lañ la laaj jafewul gannaaw loolu teraanga bu nekk mën nga ko am fii ci Sénégal ak bitim réew ndax tey ñépp loolu la ñuy xaar nga dugg ci histoire par la grande porte ni ñu koy waxe sàmmonteel ak sa kàddu jàmm ni ñooy assalaamu aleykum wa rahmatullah